muy xale bi muy nit ki nga xam ni wala ndaw li nga xam ne wala njàngaat bi nga xam ne dafa jóg ngir sàkku xam-xam wala ngir xam wala ngir am xam-xam ngir dugg ci daara ji dugg ci l'école bi wala dugg ca njàngu ba ngir am xam-xam xam-xam boo xam ne da koy jëriñ aw askanam jëriñ pénc bi loolu waral nit ki di am ab gént di am ab xalaat di am ak yéene ñi doon bëgg-bëggam ci àdduna bi yëpp mooy am ay lijaasa di am ak bëgg-bëggam ci àdduna bi yëpp mooy tekki mooy am xam-xam ngir jëriñ xam-xam boobu nag ñu koy mën a amee ca daara ja ñu koy mën a amee ca l'école ba wala feneen yeneen yu warab yoo xam ne mën na ko foo amee daara ji dangay luñ soppi la soppi woo xam ni dalay loofan woo xam ni dalay soppi ci sa bopp daf la beneen nit boo xam ni bokkat bi nga doon moo tax ci vidéo bi nii dina la wane juróom-ñaari mbir yoo xam ni daara ji dalay soppi daf la beneen nit boo xam ni boo ko xamoon sax ba nga bañ a dugg ci daara ak daara ji nekk Afrique moo tax ñuy wax dalay mool moo xam ni dangay jàpp ne da nga war a dundee li nekk ci xel nit ñi dalay jàpp ni da nga war a dundee nit ñi gis nga bu ñu am ci nit ki lu mu war a doxee ak nit ki taxawaay bi mu war a am ci penc mi. Ne nous apprend pas non plus à défendre une idée ou à débattre. On nous apprend à répéter ce que d'autres ont dit. Les mieux notés sont ceux qui ont la faculté de réciter par cœur leurs leçons. L'interprétation, l'adaptation, l'élargissement des connaissances ne sont pas les bienvenus. Le système anglophone ou anglo-saxon met, lui, l'accent sur le développement personnel. La créativité ainsi que le processus sont autant, sinon plus valorisés que le résultat final. Dans le système francophone, c'est quand tu répètes fidèlement ce que le prof a dit que tu es en roue. Dans le système anglophone, quand tu fais ça, on te donne à peine la moyenne. C'est quand tu fais tes propres propositions, quand tu apportes tes idées, quand tu enrichis le sujet avec le fruit de tes recherches que tu as faites sur Internet ou dans des livres, c'est là qu'on te donne des notes excellentes. L'école bi dañuy dugal ci ak guute goo xam ne dañuy dugal ci pax moo xam ne da ngay jàpp ne yow sax àdduna kuy teel a la jigéen loolu da kuy gaaw ak jafe-jafe ci sax àdduna ndax da lay wan ne boo kiiwul ci say sàkku xam-xam boo kiiwul ci l'école bi boo kiiwul ci daara wala boo kiiwul ci njàngam bi nga am doo kiiw ci sa àdduna maanaam doo mës a tekk ci sa àdduna ak lépp lu mën def ci wàllum liggéey ci wàllu sàkku xam-xam ci wàllu weneen wàll woo xam ne mën nga fa dem di neex sa waar loolu la njàng di xamal. Pourquoi nos enfants sont obligés de souffrir en Afrique, de pourrir dans les rues de nos quartiers, alors qu'ils sont premiers de leur classe? da lay yar boo xam ne da nga war a xam noo war a am taxawaay bi nga war a am ci penc bi wala taxawaay boo xam ne nga war a am ci askan bi wala ci sa biir mbokk. ak ni ñu mën a def ba am njëriñ ci yow ci sa bopp foofu la war a tàggat foofu la war a yóbbu moo ma ni daara ji l'école bi du la yar ci àdduna du la yar ci àdduna muy doxee la woon àdduna nit ki mën naa jóg am lu ko yàqal nit ki mën naa jóg kii luwul ci nàngam nit ki mën naa jóg am lu yàq ci seen ay mbiram waaye nekkul dafa yàqal fépp ci àdduna ba teeloon wax loolu xëy na amaana mën nga am yeneen gisin ci mbir boo dugg ba ci l'école. Il faut dire que l'éducation a une mission de créer la richesse. L'éducation n'a pas mis le sujet de faire un service bellan. Nous avons fait un service bellan. Il faut repenser, il faut faire un programme général d'éducation. Le programme d'enseignement doit changer. Le programme d'enseignement nous enseigne. Regardez combien de chômeurs sortent. Nos universités, nos écoles sont des usines à former que des chômeurs et des perroquets. Des gens qui savent réciter les choses, surtout dans la partie francophone. ci l'école bi ndax li mu lay sol moo bari da lay sol lu bari da lay sol màndaxee da lay sol xamtu da lay sol melo suuf da lay sol ladam sol na ba ci làkk bi nga xam ne lay jàpp ne am xam-xam la te làkk ñu bëri dëppoo nañ ci ne du xam-xam li ngay sol ci sa bopp mooy bari ba doo mën a xalaat yenn xalaat ba doo mën a am wenn gisin ba sax xel du mën a dal di la mën a xool wan xalaat nga war a mën a am ci aw mbir loolu yëpp mu lay sol du xam-xam déedéet da nga koy sol ba fexe ko def sa bopp ba yow sa bopp day fees boo xam ne da ngay doon comme que gars yi di dëkkale wala comme gars yi di bindee am mbaam nga rek bu mu sol ay téere ñu jege ma ci kàddu gi loolu la mbir yëpp di demee ñu ci bari loolu mooy andi wala mu ma indi njeexital boo xam ne doomali wala xale bi di doon mbébétam bu di doon mbiram yëpp wala li tax muy jàng sax tuuti xam-xam li tax muy jàng bindam mooy ngir gam-gam la boppam ak ki nga xam ne moom la bokkal daara wala ngir gam-gam la boppam ki nga xam ne moom lay jàngandoo loolu war a nit dongali léegi du def xam njëriñ wala jàng bi moo def ci xam-xam bi moo jàng déedéet wala da koy def ci ki muy
waral ni xam-xam bi day xaw a des wala xam-xam bi da koy xaw a réer loolu lay waral ni nit ki mën naa jàng l'école ba bàyyi ba génn te li mu jàngoon yëpp bi muy nekk l'école bi diggu doom bi wala bi muy l'école bu njëkk bi wala bi muy soog a jàng lu ci bari da koy fàtte ndax boobu danaan jàng ngir gam-gamle boppam ak ñeneen ñi muy jàngandool maanaam njàng bi da lay tëkkaleeg sa bopp ay nit ñi da lay tëkkaleeg sa bopp ak ñi ngay jàngandool yeneen dong yi nga nekk noonu ci biir daara ci gam-gamle boobu ngay gamleeg sa bopp ak yeneen dong loolu mooy waral ni xale yi jóobee li ci bari ñuy jàpp ne xale bi njaayeen bi bu jëlee pay wala bu njëkkee ci daara ci wala bu njëkkee ci fi ñuy jàngee maanaam moo nekk ca kaw moo am nattuwaay wala tolluwaay bi gën a mag gone bi njóobeen bi day jàpp ne moom gone njaayeen bi waru koo raw ba day jum ci xelam ba da koy jaral muy dem di mooxlu ba da koy jaral muy dem di sàcc wala di fexe di laajte ngir xam ngir fexe ba nattuwaayam mën a am tolluwaay bu mag bi loolu la ni day fees ci sa bopp ba nga am ak yaras ba doo mën a génnee sa man-man bi nga am bu la mën a yee wala du la mën a bàyyi nga mën a génnee sañ-sañ bi nga am ci ak mbir bu taxawee. Le système scolaire francophone ne nous apprend bien évidemment pas à être des leaders. Jamais on ne nous entraîne à présenter un projet, à prendre la parole en public, à maîtriser l'art oratoire. Et si dans ta famille, on ne t'a pas appris à te responsabiliser, ce n'est pas à l'école que tu seras formé à cela. Jusqu'au plus haut niveau de l'administration centrale, les effets de ce travers se font ressentir. Pour que quelqu'un puisse faire son travail, il attend des instructions. daara ji du la ko may danga koy xañ sax ndax dafa jàpp ne faw nga mel ni ñu war a mel faw nga jàng ni ñu war a jàng te faw nga am tolluwaay bi ni ñu war a toll bu njëkk jëlee pay wala bu kenn jëlee pay da ngaa war a jël pay yow da nga war a fexe ba topp ci moom loolu nag da lay téye wala da lay téye wala da lay déyal ci liy nekk sam xel wala ci li nekk sa gisi ci am mbir loolu lay téye ci sa àdduna ba boo génnee daara bi sax wala bari ci ay njàngaan wala ci ay dongo wala ñi nga xam ne ñu ngi doog a kéelu ci jàng bi ñuy yéen ñu xam lu ñu war a defi bari na ci suñu réew fii ci Afrique dañuy génn di jàpp ni moo leen laajee sax loo war a def ci sa àdduna xamuñu ko. Il va se retrouver à faire des branches, à se recycler, à se re-recycler, parce qu'il n'y a que ça qui lui reste. À 22 ans, il aurait fini, il va faire des spécialités qui lui serviront à rien parce qu'il n'aura même pas de boulot derrière. Regardez à l'université, vous avez combien de géographes? À l'UNB, il y a plus de 50 000 géographes, ou plus. Pour servir à quoi? Il y a plus de chômeurs, on forme de chômeurs, pour servir à quoi? Mais reflétons, donnons l'éducation, donnons-nous un sens. L'éducation doit être efficace, avec un plan d'ensemble, prise en charge par la main, partout. Et l'éducation, ce n'est pas uniquement l'école qui est là, c'est l'école des parents, l'école de la rue, toutes les écoles, et tous les médias doivent prendre ça en charge. Faites un beau, allez au marché dans Tokpa. La dame de Tokpa ne fait pas faillite. Les mathématiques, elle le connaît bien, elle n'a pas besoin. Quand l'internet, quand le téléphone portable est arrivé, elle a pris ça immédiatement, elle sait ce que c'est. Donc, si vous voyez les artisans, ils gagnent de l'argent plus que le fonctionnaire. Qu'est-ce qui se passe? Le maçon, il a déjà fini sa maison avant que vous. Tous les gens, ils ont fait. Les grandes maisons à Cotonou, c'est eux qui l'ont construit. La question fondamentale, est-ce que l'éducation est efficace et efficiente? Question fondamentale. mën naa doon ak niral bari na ñu koy nirale maanaam ñi nga xam ni dañoo génn ci daara wala ñi nga xam ni mosuñoo dem daara wala ñi nga xam ni àgguñu fenn fi ci tolluwaay bi ci wàllum njàng maanaam tolluñu fenn fi wala école bi àgguñu fenn fi ñooñu ñoo ëpp lu ñuy kiilu ci seen àdduna ñoo ëpp lu ñuy tekki ñoo ëpp lu ñuy xam ak liggéey wala ñu taxawaay bi ñuy am ci penc bi loolu la daara bi nasaraan si wane fii ci Afrique te ñu war koo soppi itam dinañ ci ñëw ci suñu yeneen vidéo. Le programme d'enseignement doit changer. Le programme dans ce qu'on nous enseigne, regardez combien de chômeurs sortent. Nos universités, nos écoles sont des usines à former que des chômeurs et des perroquets. Des gens qui savent réciter les choses, surtout dans la partie francophone. loolu wala ñi nga xam ñoo gën a ñoo tekki wala ñi nga xam ñoo ëpp ñuy tekki ci fere yi ñoo xam ñoo ëpp ñuy tekki ci àdduna bi wala ci dëkk bi sax wala ci réew yi nasaraan si wala ci réew yi Afrique yi wala ci yeneen réew ñi nga xam ni ñoo tekki ci liggéey ba ñuy def ñi ci bari wala ñi ci ëpp amuñu benn tolluwaay ci wàllum njàng ndax njàng bi dafa tënk ñeneen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci seen i kër wala ñooy liggéey ci seen i liggéeyukaay te ñoom njàng bu tënkule wala tënkuñu woon seen bopp ci njàng bi ndax dañoo bàyyi woon seen xel dañoo fexe woon ba génnee seen i mën-mën ba wane seen i mën-mën ndax ñu koo gis am na loo xam ne mën na ko ci biiram. Aux États-Unis, je connais les États-Unis, j'ai été là même 40 fois. Je connais bien les États-Unis. Je vois comment
Tu vois, par exemple, chez nous, là, on prépare les enfants à l'université, là, le doctorat, il y a ceci, là. Avec un doctorat, tu ne connais encore rien fait. Il faut former les gars. Aux États-Unis, à partir de la 3e, on crée des écoles professionnelles. Tu arrives là, tu dis je veux devenir taulier. Tu as 40 heures de cours par semaine. Et en 3 ans, tu es taulier et tu connais. Tu dis je veux devenir mécanicien. Il y a l'école de mécanique. 40 heures de cours par semaine. Après 4 ans ou 3 ans, tu es mécanicien. Pas les bricoleurs qui sont dehors, ils vous trompent tout le temps, ils disent tout mécanicien. Mon véhicule au garage, j'ai donné un gars, il m'a dit c'est telle chose. Le carburateur, je donne l'argent. Il a gâté la voiture. Oui. Maintenant, il dit le moteur, tout. J'ai dit il n'y a aucun rapport entre le carburateur et le moteur. Je ne sais même pas où est le véhicule. Voilà le pays. Dans tous les domaines, c'est ça. C'est pour ça que vous voyez les jeunes qui sont, ils ne sont pas forts. Notre système éducatif a même échoué, je peux dire. Vous passez trop de temps, 10 ans, 15 ans à l'école. Maintenant, tu as travaillé, tu vas aller à la retraite à quel âge? tey Sadio Mané bu ko dugaloon ci biir jàng bi jox ko bindukaay ne ko bindal ne ko benn boo ci yokkee ñaar ndax dina xam ndax ñett la loolu mën naa bañ a nekk waaye Sadio Mané wala Messi boo ko joxoon bal di ko ci terrain bi ne ko tegal na penalty dina xam taxawaay bi wala dina xam lu fu mu war a dóor bal bi loolu la moo amul ci njàng mi maanaam njàng mi dañ lay tënk-tënkin boo xam ni doo génne li nekk sa xel doo génne mën-mën bi nga mën te nit koo gis am na lu mu mën ci àdduna dañ ko koy xañ wala ñu bàyyi ko xelam mu doxal ko. L'école instruit, mais les parents, la famille et la société éduquent. À côté du système scolaire, c'est aussi le système éducatif que nous devons revoir. L'éducation des enfants est primordiale. Si vous êtes parent, je vous en conjure, occupez-vous de l'occupation de vos enfants. Apprenez-leur à être curieux, à utiliser Internet pour se développer, étendre leur savoir. Encouragez-les à discuter, à débattre avec vous, avec d'autres. Apprenez-leur à être décomplexés, sûrs d'eux, pétillants. Félicitez-les quand ils essaient quelque chose de nouveau, même si cela ne réussit pas du premier coup. Formez-vous vous-même pour pouvoir former mieux vos enfants. Leur donner ce que vous n'avez pas pu avoir. da nga war a yem ak nit ñi wala da ngay jàpp ne da nga war a am ak yaras ci diggante ak nit ñi wala da nga war a kiilu ci xam-xam bi lay sol te moo sax xam-xam bi lay sol ndax lu ci bari du dëgg lu ci bari bu la amul njëriñ da la koy sol ni mbaam bu sole ay téere loolu war ni borom xam-xam bii di Albert Einstein xamal nañu nit koo gis am na mën-mën ci boppam ma jàpp ne mën-mën boobu da koy génn am péexte ci xelam ba génne ko ngir mu jëriñ ko wala mën-mën boobu dara tënk ko wala mu tënk boppam ci mbir mën-mën boobu mën a génn du am sañ-sañ jox def ndax day jàpp ne kiiluwul ci njàng mi day jàpp ne amul benn tolluwaay ci njàng mi kon du mën a génn du mën a kiilu du mën a am tekki bi boo xam ne mooy njëriñ tam ci àdduna moo tax tey njàng mi dala war a fekk ni ki nga xam ne li nga mën mu gën la ciy yóbbu li nga xam ne tolluwaay bi nga am wala li nga xam ne loolu nga sañ def wala sa mën-mën foofu la toll bu fekkee ba sàmm la ci ba nga sóobu ci mbir moomu ba mën cee tekki ba mën cee am ak njëriñ waaye du ko def déedéet bu fekkee ne nit ki li mu mën da bu cee gën a sàmm bu fekkee nag ab maalaw nga wala bu fekkee ab footballkat wala bu fekkee nag ab borom xam-xam wala bu fekkee nag am nga xam-xam ci mbir wala mën nga dara wala bu fekkee ab nosekan nga wala bu fekkee ab xale boo xam ni sa xel ma passion moo si nekk bu fekkee nga ba sàmm la ba aar la ci mbir moo xam ni passion moo si nekk ba di nga xam ni soo génnee ci njàng mi di nga mën a jëm ci wàllu woowu wala su fekkee sax ab defarkatu dàll nga wala su fekkee ab ñawkatu yére nga dangaa war a gën a aar ci loolu wala gën laa jàngal ci loolu wala gën laa ñoŋal ci loolu wala gën laa sàmm ci mbir moomu ba boo génnee ñaw ngay def ci sa yitte doo am dara lu tënk ci sa bopp loo xam ne lay tàqaleeg li sa mën-mën. Quand vous voyez vos enfants s'intéresser à la nouvelle économie, aux crypto-monnaies, à l'intelligence artificielle, encouragez-les au lieu de les décourager ou de les moquer. loolu la daara ji war a doon bu weesoo sàkku xam-xam bu weesoo tette nit ki ci li muy nekk xale ba bu muy màgg bu fekkee mbokk mi vidéo bi neex la ñu lay ñaan nga bëgg foofu ci suuf te ñu lay sàkku itam nga bind ci suñu kër gi di Mafrika TV du la yàqal dara te du la wàññi dara itam bu la neexee tamit nga bàyyi foofu sa njëg seen ndax loolu mooy suñuy jëriñ dañuy gëstu di andi di tàcc
yow ngay gëstu di am di tàcc mu doon waxtaan ku nekk jël mu doon suñu njëriñ doon seenu njëriñ dinañu gën a tax wala mu ñu gën a soññ ngir mën di def yeneen vidéo ci wàllum njàng mi wàllum taxawaayu Afrique ak njàng mi taxawaay bi mu am fii ci Afrique ci suñu kembaar bi loolu mooy doon suñu njëriñ moo tax ñu leen di jaajëfal ki nekkoon ci kàddu gi di Laye Ndiaye di leen jaajëfal bu baax a baax a baax